mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan. bu dee tam wàllu leneen ci wàllu gént ci yoon wi nga xam ne su ko nit ki dee gént nga xam ne dafa ànd ak jinne maanaam ànd ak rab boo xam ne mu ngi koy yàqal waaw bokk na ci nit ki su fekkee ne day gént di gis ay tàkk-tàkk di gént di gis tàkk-tàkk comme gént kër di tàkk wala gént gis oto tàkk wala gént gis ñu taal ay matt wala taal ay pneu yooyu yëpp koy gént rek xamal ne jinne ju bon moo ànd ak yow nga gént ñu lay wat waaw gént ñu lay wat xamal ne tam jinne dafa ànd ak yow nga gént lu mel ni jasit wala nga gént lu mel ni sendax wala xaj wala muus yooyu yëpp su fekkee nit ki nga koy gént nga xam ne jinne ju bon mu ngi ànd ak moom gént tam def yaramu neen gént def yaramu nen su ko nit ki dee gént rek nga xam ne rab mu ngi ànd ak moom di ko yàqal yooyu ay gént la yoo xam ne itam bokk na ci màndarga nga xam ne rab bu bon mu ngi ànd ak yow di la yàqal yooyu yëpp bu ko nit ki dee gént ci boppam na xam ne ay màndargaam la. mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan.